doomu réew mi nga civil soldat mbaa takk der say fukki at ak juróom ñett dana nu mët sëkk ci ñaar fukkeeli fan ak ñeent ci weeru février 2019 bii ñëw yemook bis bi ñu jàppal wote njiitu réew mi te bëgg nga cee bokkuloo woon ci yeesal bu nu fi amaloon jéeg te ñeel liste électorale yi tax ba feeñatoo ci say at may nañ la nga wote te bëgg nga am identité bu bees bii di biométrique CEDEAO doonaale it sa carte électeur kon nag saytoo ko yeesal bii ñuy amal si ci liste électorale yi bu mu la raw muy ci biir Sénégal di ci bitim réew danañu ko tàmbali alxames le 1er di bis bi jiitu ci weeru mars wéyal ko ba altine le 30 di bis biy mujj ci weeru avril atum 2018 bii ñu ne ngir yombalal mbiru jot ci identité bu bees bu CEDEAO bi ak tamit binduwaale ci liste électorale yi amal nañu commission spéciale ci préfet ak sous-préfet bu ne ak it ci mbooleem lu mel na ambassade ak consulat commission spéciale boobu dana itteewoo tamit la ñuy war a jubbanti ji ci carte yi commune yi ci biir réew mi nag commission administrative lañu fa amal muy war a yeesal ak bind bees ci liste électorale yi ñi seen identité CEDEAO amul benn tegtalu wote wala ñu yemandi woon ci déposé ngir am identité CEDEAO di itteewoo tamit fësal luy toxu mbaa soppi taxawaay ci nekkinu civil soldat mbaa takk der bàyyi leen xel bu baax ci ne délai bu kenn dul weesu ci war a jaakaarloog waa commission administrative mu ngi yem ci altine le 23 di ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril 2018 bii ñu ne sama carte sama baat